yàlla na borom bi subhanahu wa taala yërëm ñun ñépp kontaan ci ñun jéggal ñu dugal ñu aljanna. yàlla nañ yàlla musal ci meram amin ya rab. yàlla nañ yàlla musal ci meram amin ya rab. ku yàlla mere, ku yàlla rëbb, subhanallah, waa safara mooy ñi yàlla mere ñoom ñoo fa nekk. yàlla nañ yàlla musal ci safara. ñi a nekk ci mbugalu bàmmeel yàlla da leen mere. ñi am mujj bu ñaaw yàlla da leen mere, rëbb leen, subhanallah. yàlla nañ ci yàlla musal. bokk na jëf yoo xamante ni képp ku ko jëf, képp ko def, wala képp koo xam ne yaa ngi ci, tuubal gaaw nga dellu ci yàlla avant yàlla di la mere, avant yàlla di la rëbb, avant mbugal yàlla di ñëw. bàkkaar boo xam ne tey suñu jamono ji bari na lool lool lool. kër yu bari ñu bari ñe dañ koy def, subhanallah. ñu bari ñu ngi ci. moom mooy dem ci seetkat ak gisaanekat, dem ci sëriñu seetkat ak gisaanekat, sàndikatu pettaaw. waaw mu naan dalay listixaaral, naan lan andil wëñ bu weex ak wëñ bu ñuul, naan lan lam bi nanga ko takk, subhanallah, jaaro bi nanga ko takk, chaîne bi nanga ko takk, téere bi nanga ko takk, dama lay listixaaral. sa yaay nu mu tudd, sa papa nu mu tudd, nga dem ci ñooñ, rendil ginaar gu xonq, ginaar gu ñuul, génne li nga xam moom mooy ay sondel, bougie, tuural ndox sa buntu kër, tuural ci ginnaaw kër gi deret, soow, subhanallah. ñii yàlla da leen mere, rëbb leen. da ngay gis ñu bari tey ba ci ay rajo di woo ñooñu nga xam ne yàlla da leen mere, rëbb leen, andi leen seen rajo. yàlla tamit nara mere waa rajo bi, nara yow mi leen andi yàlla tamit mere la, nar la rëbb. ci ay télé ñaata ci ay nit ñoo ci invité ay njabarkat, ay seetkat, ay gisaanekat, publicité ko, ñi dama nga xam day mel ni sax dara newu ci, subhanallah. yàlla rëbb ñooñu. yow mi nga xam ne yaa cheminé ngir loolu tamit yàlla rëbb la, subhanallah. ndax yow yaa ko publicité, yaa ko publier, subhanallah. nga xam ne dem ci njabarkat, dem ci seetkat ak gisaanekat, sàndikatu pettaaw ak ñooñu ñoo xam dañuy wax ci ay avenir. dafaa nga dégg naan noonu may dem ci moom ndax damay waaj a tukki, kii na noo damay lii. dem fa rek 40 jours boo ko jullee yàlla soxlawu ko. la hawla wala quwwata illa billahi al azim. 40 jours boo demee ci ñooñu, moo xam da nga fa dem, moo xam da nga woote, moo xam, subhanallah. ñaata ci ay nit, ñaata ci ay télé tey, ñaata ci ay rajo, ñaata ci ay famille, ñaata ci ay wéyjur, ñaata ci ay nit ndax bëgg a tukki, examen, liggéey, situation, ay mbir yooyu. nit ñi fàtte nañ bés penc, fàtte nañ yàlla. comme dañoo bind rek mu ngoog dee amul, wala dañoo bind dee am na waaye dekki amul, subhanallah. 40 jours, weer ak lu teg boo ko jullee, ñu julli di ñaan yàlla soxlawu ko. yàlla mere na la, daf la rëbb, subhanallah. pire encore, buñ la waxee nga gëm, faqad kafara bima unzila ala muhammad, kafa dem weddina yon sallam, nekkatul jullit. la ilaha illallah. Sénégal nee nañ 95, des fois 99, 98 musulmans. déedéet. wa ma yuminu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. suratu Yusuf ca fin ba, dernière page ba ci kaw. li gën a bari ci ñi naan jullit lañ duñu jullit de, ndax dañuy dem ci seetkat yi, dañuy dem ci gisaanekat, dañuy def ay tour, dañuy sànni mu ngoog, ñu ngi ci mbir yooyu, mbir yu louche. dem ci diggante ay, subhanallah, ay croisement, sànni ay mbir, rendi ay mbir, takk ay mbir, sa doom juddu nga naan da nga yóbbu pour ñu daal di koy kii de. la ilaha illallah. mbokk yi, bés penc dafa am, dee dafa am, bàmmeel dafa am, taxawaay bés penc am, aljanna ak safara am. kon na la yàlla rek ko doy. julli, ñaan, wóolu yàlla rek. jógal guddi, dernier tiers de la nuit, problème boo am waxtaanal ak borom subhanahu wa taala, yàlla sotti la lépp. da ngay tukki, da ngay examen, da ngay liggéey, lépp macha allah. guddi avant fajar di jot, 1 heure de temps avant, 3/4 d'heure avant, nga jóg julli, tàllal say loxo, ñaan, yàlla na la yàlla moo lay doy. bul dem ci kenn, yàlla moo lay doy. allahu akbar. hasbuka allah, yàlla doy na. yàlla na yàlla déggloo ñu diini, def ñu dëgg-dëgg jullit, musal ñu ci bokkaale ak lépp lu ci yóbbe.
yal na yàlla musal ñu ci mbugal yàlla di ñu mere wala di ñu rëbb allahuma amin ya rab